Baye Mamadou Fall tey moom lan nga ñuy indil ci sëñ Mbaye Diakhaté. sëñ Mbaye Diakhaté waaw est-ce que bismillah kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. ndeysaan kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem cey te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. at mu ne def fukki weer ak yaari di dee ka teru ndeysaan dang ci ne taafeere weer fekk ci ngay faatu. waaw góor te weer wi def ay bis yooyu faw bis dana ñëw cey boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. ndeysaan bis bu ne ñaar fukki waxtoog ñeenti romb la wéy te am ci wow faw sapru rot ca cay faatu. ndeysaan te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine ndeysaan kem loolu jóg na ci say fan baba ngay faatu. góor ku denc téeméer ti bis boo jàll teggi dërëm nga ni jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaat. waaw